sont rencontrés au Sénégal. L'un s'appelle Monsieur Zouk et vient des Antilles. L'autre Ngor Mbala et habite Dakar. Voici leur message. Mbala mo fi xew tey ci sun dëkk bi mënul tax sa xel bi tey aja ñu faw yi musique fi mu tollu tey jàppalul askan wi lee nit ñi ñu koy fay ñaan di doolem réew mi Mbala mo coppelu ci Sénégal Sénégal teral gan lay santaane te mu boo ci koy gar ñaari ànd yu daje nit ñi ci bay mooyal xalaat may suuf joxe dugg si suuf la ça c'est le Zimbabwe. On le danse comme on veut. Zouk Mbala Mayabo oye. ñaari ànd yu daje nit ñi ci bay mooyal xalaat may suuf joxe dugg si sutura suuf la Deux grammes de zouk, 2 grammes de mbala, tuuti nemeri, ça donne du zouk mbala. 2 grammes de djembé et de patani, tuuti nemeri, ça c'est le zimbama. Deux grammes de zouk, 2 grammes de mbala, tuuti nemeri.